neewoon naa islaam sëriñ la boo xam ne dañu koy jébbal mboolem sunuy mbir te ginnaaw jébbalu ko waratul sañoon ñuy def benn mbir te laajuñu ko ci ndigal ba noppi. bu ñu bàyyee ñu dem, bu ñu teree ñu toog. na kenn ku ci nekk su ñun laaj boppam li muy xëy di ko def ci journée bi yépp ak li muy wax ci journée bi yépp am na ci ndigalu islaam, maanaam ndax islaam may na la nga def ko wala nga wax ko. instant bi Ma Ibra gisee benn publication buy joxe une information bu ñaaw ci papa, avant muy aimer di commenter wala di partager dafa war a consulter islam ba noppi. bu boobaa islam dina ne ko jullit yépp ay mbokk lañu te dëggi-dëggi jullit dafa war a bëggal mbokkam jullitam li mu bëggal boppam. bu boobaa nag Ma Ibra dina laaj boppam ndax information bi wér na, est-ce que du dañ ko tuumaal. kon du ñëw rekk gëm ko. même bu fekkee dëgg la, papa bu fekkee sama frère la ba ma doon commenter lan lay bind ci commentaire bi, yaakaar naa ne du doon lu ñaaw. lan lay yëg bu may lire commentaire yu négatif yi, moo xam ay saaga la, ay xas la wala yàq der, bu fekkee papa sama frère la. ndax publication bi dama koy partager wala damay ñaan ki ko publier mu supprimer ko bu fekkee papa sama frère la. instant bi ngay statut naan kaa bu bees am na, laajal sa bopp bu fekkoon sa kaa la yow wala sa kaawu mbokk di nga bëgg ku ko siwal. Ma Ibra loo bëggul ku la ko def sa xel bu mës a xalaat nga koy def jàmbur. te sax nag fii jàmbur amu fi, ndax yàlla nee na ñun ñëpp ay frère lañu. kon nañuy rafetal te fonk sunuy moroom, ndax koo fi gis ci àddina bàyyi la wala yaay la wala frère la wala sœur la ci keneen. loo bëggul ku la ko def yow ak say mbokk bul ko def keneen, bul ko def mbokku keneen. yal na yàlla def suñuy diggante cofeel, yërmande ak njéggal ci barke Yonent bi.